ko dóor wala ma nangu ko ma ne ko ay ca bokk dootuma ko dóor mu ne ma ndax moom laa tudd ki ma gën a bëgg ci àdduna non man Maodo rek laa bëgg ba tax na tabarkalla li janoog ñun wax naa la ko bés fekk ñuy wax naan ren du ñu dem ca course baag yu kenn xamul ma ne am na lu ma gis de waaw ndax sëñ Babacar bu ma ko mësaan gis muy julli ngay jublu kaaba bi waaye bii yoon ma gis ko muy julli jublu course bi ma ne ko kenn duñu fa man te dem pour ñu gàmm waaw yàlla mu ko woon parce que noonu la mel tabarkal yitte nitu yàlla piir la yitte nitu yàlla piir la xanaa bu ngeen demee ca góor ga rek ngeen comme ma dikkee ngi fi moo jottalil ma ko rekk cant gi ñu ngi koy waxtaane léegi bi ñuy ñëw ñu ngi koy waxtaane ni ko yépp jot nañ ko tabarkal na mu ware yépp jot nañ ko tabarkal moom générosité am dafa ëpp waaw loolu itam dafa yëpp nag tabarkal waaye ñu ngi koy ñaanal rek yàlla di yokk leeram ñu ngi koy ñaanal rek yàlla di yokk leeram defal nañu teraanga bu réeti ci gàmm gi ngir yàlla rek a xam ni moo fi nekk di kilifa nu jafandu ci moom tabarkal yal na yàlla boole defal yiw yal na yàlla boole defal jàmm man nag maa ni woon ma ñëw rek waxtaan ak yéen sànnenteeg yéen ay kàddu gàmm nag dafa am lu ci daan feeñ mooy woykat yi ñu bàyyi leen ñu woy tuuti ndax ñoom itam bu ñu leen bàyyee noonu te woyuñu mën na sax baaxul Serigne Cheikh waaw kay Khalifa Babacar Sy sa baay sa xarit wallaay ndeysaan nee na wallaay su demee du la sorewu la wallaay ndeysaan billaay sorewu wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan sa maam Muntaga nee na wallaay ndeysaan Khalifa Babacar Sy dafa la ne ngeen dem siyaare ko Louga wallaay ndeysaan mu am lu mu la wax wallaay ndeysaan ñee bu nekk ñeenti keno moo ko téye wallaay ndeysaan keno l'islam benn keno moo ko téye wallaay Khalifa Babacar wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay Cheikh Tidiane yal na yàlla guddal sa fan amiin yaa rabbi wallaay munuma ñàkk wax wallaay ndeysaan damaa yàgg ci keppar Khalifa Babacar wallaay wax na dëgg de wallaay ndeysaan ñi nga tudd yëpp dañu àndoon ak man wallaay ndeysaan ci sa keppar wallaay ndeysaan Ceerno Muntaga waaw wallaay Daaxa moo ko jur Cheikh Omar moo ko jur wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan wallaay Alaaji Seydou Nourou nee na waaw yaa di borom jamono wallaay ndeysaan wax na ko de wallaay ndeysaan li ma wax yëpp yàlla ak keppaaru Moustapha yal na yàlla wéral ci amiin yaa rabbal aalamiin su ma ñëwee pour ma ñëw jano ak yow wallaay ndeysaan sa doomu baay sa xarit Sidi Jamil waaw maa ngi ànd ak Malick Sall mu ne ay saaxa kante ma ne ko si mu ne bu sore Cheikh Tidiane wallaay ndeysaan day bu la sore moom waaw dama wax ñi nga tudd yëpp
suma kanam la. wallaay ndeysaan. j'ai fait 87 ans d'âge. ndeysaan. damaa tëddi que ma fekk tëj. wallaay ndeysaan. yàlla bakkal. wallaay ndeysaan. ma ñëw janoo ak yow. wallaay ndeysaan. ñaanal la yàlla. wallaay ndeysaan. doxu kese bu ñëw. wallaay ndeysaan. tudd nga Senghor tudd nga Samb. wallaay ndeysaan. Senghor dafa nu yebal Alaaji Malick Ndiaye ak man ñu génn ci kër Adrien Senghor ñu ñëw fekk Khalifa Babacar Sy ñu ne dañu nu tànnal nit pour mu nekk conseil territorial. wallaay ndeysaan. yaa ngi toog ci escalier bi bind. wallaay ndeysaan. wallaay. Khalifa nee na Cheikh sa waay nee na. sa waay Cheikh. wallaay ndeysaan. nee na dafa bëgg ñu tànnal ko nit nee na nañ jël monsieur Samb. wallaay ndeysaan. wallaay. ki nga tudd léegi. wallaay ndeysaan. yaa tax mu nekk conseil territorial ak député ak maire. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. balaa ngaa seet fi nga daanu nga seet fi nga pakkataloo. wallaay ndeysaan. Depuis plus de 4 heures de l'eau, je n'ai pas bougé. wallaay. À mon âge. maa ngi sant yàlla. wallaay. di sant Khalifa Babacar Sy. wallaay. jung loo xam yu tedd yi tedd nga ko ci suma bàggu fukki yoon. wallaay ndeysaan. dama laa ne. yow Serigne Cheikh. wallaay ndeysaan. réew mi yëpp war nañu la ñaanal yàlla. wallaay ndeysaan. Senghor waxtu bu mu ñëwee ci sa keppaar amul palto amul bés. wallaay ndeysaan. déedéet suma kanam man. wallaay ndeysaan. yaa tax mu nekk président de la République. wallaay ndeysaan. te mu wàcc daanuwul. wallaay ndeysaan. dee moo ko ci fekk. wallaay. donc sirru moo di secret. wallaay. loo doon def ci sa kanam bàyyi am nga ko. wallaay ndeysaan. Khalifa Babacar Sy. donc ko nuroo nga am ci bon lu kenn amul. ndeysaan. yàlla yàlla wéral ci. amiin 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 yaa rabbi. nee naa Moustapha. li sa baay sonne ci baayam fexeel ba sonn noonu sa baay. wallaay ndeysaan. si sa waay. wallaay ndeysaan. est-ce que sa baay ñaanal na la parce que baayam ñaanal na la. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. Serigne Cheikh Tidiane. sa mag. Seydi Jamil nee na Isaaxa ma ne ko si mu ne dégg naa ni xaritu Cheikh Tidiane nga. bu ko soree ma ne ko duma ko sore bu ci jamono Khalifa Babacar Sy bu su mën a sore. wallaay ndeysaan. moom ci tolloo rek fekk naa ko. waa dëgg la wallaay. parce que yàlla ak yàlla. wallaay ndeysaan. yaa di Cheikh. wallaay ndeysaan. yaa di Cheikh. wallaay ndeysaan. yaa di nurondoo sa turondoo Cheikh Tidiane. wallaay ndeysaan. Serigne Cheikh. mbooloo mi fi nekk. li ko tax toog fii ci place bi yow. wallaay ndeysaan. te ñii ñëpp ci bésu yonent ba ñu ngi laa ñaanal yàlla. wallaay ndeysaan. yàlla may la wér. wallaay ndeysaan yal na ko yàlla def. yal na ko yàlla def. yokk sa sutura. yal na ko yàlla def. ñetti yëpp la doomu aadama daw di wuti. alal doom ak daraja. dem ko sànni ci biti. ndeysaan. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. soo buggee. Boeing 707. billahi dana wàcc fekk la fi. wallaay ndeysaan. parce que am nga saayir am nga baatin. wallaay ndeysaan. am nga saayir am nga baatin. fukki weer ak benn. soo nekkee te kenn gisu la. bés boo génnee rek adduna bépp dafa am. wallaay ndeysaan. amiin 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 yaa rabbi. wallaay ndeysaan. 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 skay skay skay. wallaay ndeysaan. wallaay ndeysaan. man nag Thierno Mountaga Paaxal sama copain la woon. wallaay ndeysaan. sama
maam la woon waaye sama copain la woon wala ndeysaan waaw bi ma ko gisatul it maa ngi ànd ak njabootam tabarkalla wallaay ndeysaan tabarkalla góor gee ma boole woon ak moom danaa jóge Tiwaawan ànd ak Serigne mu niiru dem ba Louga fekk ko fa ci turu sëñ Babacar si ba demee mu digal lu waxtaanal mbiram lu yéeme woon la tabarkalla waaye rëccu woonu dara ndax nu ngi nekk ak Serigne Habib waaw ngi nekk ak Serigne Habib tabarkalla tamam ku bare yërmande la waaw ku bare yërmande la tabarkalla waaye góor gi nekk sama xarit la woon dëgg-dëgg daan waxtaan yu yéeme sax mas na ma jox benn butéel ni ma saafara bi ci nekk sama am Cheikh El Hadj Omar moo ko moom ma ne ko bu jeexee nag mu ne ma du jeex mu ne ma du jeex lu yéeme la ba tey ma nga fa waaw loo ci jël boo ñëwee fekk lu ko remplace ku yéeme la wallaay mu ne ma du jeex mukk mu ne ma noonu rek la mel tabarkalla moo daan wax ni mbaar mu ne ñeenti jëne koy téye gannaaw mbaarul lislaam benn rek ko koy téye mu ne ma ta mooy sëñ Babacar si wallaay ndeysaan moo ko daan wax mag mu yéeme woon la nun nu xam ko ci moom ndax daf nu daan wax yu bare bari dina ko xamal ci jamono wallaay ndeysaan te loolu nag moo fi nekk loolu rek fi nekk leneen nekku fi tabarkalla loolu rek moo fi nekk Joseph Mbaye nee na ma xam nga Joseph sama xarit la woon nee na dafa am mu ni ma façon bu ne def nañ ko pour diviser la góor gi mu ni ma ndax politicien ñoo mel noonu mu ni ma ay traître lañ mu ni ma façon bu nekk lañ koy jaarale dem nañu ba ci sa entourage sax dañ leen di jox xaalis pour ñu doxal ñu lu mel nee na ba am ci koo xam ni waatal nañu ni bu nu ko joxee temps ci xaalis moom dana def loolu ne ba ñu dindi xaalis ba jox ko nee na mu dem def tappalem dellu si ni c'est fini léegi seen diggante góor gi kenn dootu ci jaar nee na ñu yónnee ci góor gi defe ni féex nanu nag nee na am lu nu doon bëgg daal mu def ko ne mu ne tey de amu leen chance waaw borom kër gi nekk fi dafa dem barab rek mu jeex tàkk nee na dafa am mu ni ma façon bu ne def nañ ko pour diviser la góor gi mu ni ma ndax politicien ñoo mel noonu mu ni ma ay traître lañ mu ni ma façon bu nekk lañ koy jaarale dem nañu ba ci sa entourage sax dañ leen di jox xaalis pour ñu doxal ñu lu mel nee na ba am ci koo xam ni waatal nañu ni bu nu ko joxee temps ci xaalis moom dana def loolu ne ba ñu dindi xaalis ba jox ko nee na mu dem def tappalem dellu si ni c'est fini léegi seen diggante góor gi kenn dootu ci jaar nee na ñu yónnee ci góor gi
defe ni féex nanu nag nee na am lu nu doon bëgg daal mu def ko ne mu ne tey de amu leen chance waaw borom kër gi nekk fi dafa dem barab rek mu jeex tàkk mu ni waaye kooku doon ko mujj yóbbu moom police bi lañ ko booleel làpp ko ba yàlla xotti biiram làpp ko ba yàlla xotti biiram ni ka ñoom de dañu xamul sax lu xew ma ne ko góor gi dafa am loo xam ni xajaluma fa mooy digganteem ak Maodo nanguwul mukk ma dem directement ci Maodo te jaaruma ci moom nanguwu ko mais am na loo xam ne nag sañu ko mooy sama diggante sama turandoo xaju fa xam na ko foofu moom génn na ci loxoom ba mu jeex takk directement lay dem ci moom waaw moom xam na ko moo tax yoonam daawu ci nekk waaye Maodo nag bëgg na bala ma faa def dara jaar ko ci moom waaw loolu yëpp moo jaatu waaw loolu itam moo jaatu ba tax nañ ci boobu situation rek la nuy nekk abadal abidin muy sunu kilifa bu nu soxlaa Maodo wax ko mu waxal nu ko Maodo bu ma soxlaa Cheikh nag mu xiddi kooku moo sama affaire la maa ko moom dara la ci mënul waaw dara la ci mënul nag parce que itam nag ndeysaan mais Maodo moom nanguwul dara ma def ko te jaarul mu ko ci moom yàlla xam na ko moo tax sax seen ñaari photo yi bu ma ko fekkee ci néeg dama am benn habitude bu ma fekkee photo Maodo ak bu sëñ Babacar ci néeg dama koy fóon waaw wante bu fekkee ñoom ñaara fa nekk bu sëñ Babacar laay sañ a fóon mais bu Maodo du ma ko sañ a fóon dama koy bàyyi moom mu fóonal ko bopp toujours nag waaw toujours yàlla xam na ko waaye bu dee sama turandoo moom rek xam na ne xajul ci diggante bi wax dëgg yàlla waaye moom ku nekk ak sëriñ ak ku nekk ak buura yam daanaka loo bëgg a defar mën nga ko defar waaw loo bëgg a yàq it mën nga ko yàq waaw kooku noonu la dafa am sama benn wëllëre boo xam ni mu nekkee sama wëllëre dafa ëpp njabootu maam Serigne Touba la nag waaye daf ma doon nettali benn affaire boo xam ni muy yéemee sax dafa ëpp nee na dafa am fële ci benn village mooy bi ñu xewalee bu kenn fayul jiwu ñu di la xëpp dóom yu kenn xamul waaw te di ko def ci façon boo xam ne dafa ñàkk tey c'est-à-dire fekk dëkk ñu ne fayu ñu seen jiwu bu ko defee ñu yéene ni ku sa nijaay fayul woon wala sa papa dinañu leen def ci charrette xëpp leen xawma lan lu leen di weexal noonu nga xam ni kenn du xamante lu ñuy niru voilà nee na am benn village boo xam ne ña fa nekk njabootu Serigne Cheikh Mbacké lañu radiallahu taala anhu nee na ñoom ñu daje ni dëkk bii daal loolu du fa am te nanu jaral nag ñu jaay sunu bakkan
nee na am ku ci ni dëgg la loolu mën na nekk mais borom kilifa dafay waxtaan ak kilifaam. nee na ñu def délégation bu ñëw seet Serigne Cheikh. nee na mu ne kooku nag seen alal la yéen sañ ngeen ko nag waaw ku leen bëgg a toroxal ngeen jaay seen bakkan kooku seen alal la yéen a ko moom. nee na man may xalaat affaire bi di ko xalaat bu mujj mel ni yàlla def ci ubbi sama bopp. nee na chef de village bi wax na ñëpp ni bu kenn fay dara. nee na yàlla dogal ma solu fonctionnaire dëgg-dëgg mel ni policier laa sax. ne naka lay ñëw ci village bi ba jub leen ne dal di commencé raam ba ci chef de village bi ma jox ko ñaari loxo. nee na ma ni ko man de maa amee affaire fay wante lu ngeen ci man rek ngeen di def lu ngeen ci mënul du ngeen ko def. nee na chef de village bi ni ko waaw lii kay bu ngeen ko jëkke woon coono du am ñun mën nañu fay xamuloo ne dañu lànk. waaw ndax ni ngeen nu menacé tax nu lànk ne mën nañu fay nun ñëpp ku ci ne mën nga fay sa soxla. nee na ñu dindi kemtalaayu xaalis ba ñu leen laaj ñu jox ma ko. nee na ma dem ci préfet bi jox ko daf doon fecc ni ma lii yaa ko mën ma ne ko def naa ko de. ne mu dal di téléphoné Ndakaaru pour yëgal leen ko mais nee na ma Ndakaaru dafa joxe des instructions pour ma sauter ni parce que kii ku dangereux la. c'est loolu parce que nit ku nekk la mu mëne bàyyi ko mu def ko. waaw parce que mën na la noppal mais mu ni ma noonu lañ ma dàqe ni ku dangereux la nañu wut feneen fuñ ma yóbbu. mais kilifa dafa bàyyi ki ko mënal mu defal ko parce que lu am solo la waaye bëgg ni man rek may décider nañ ma defal nangam te yow xamuloo daal kooku àdduna bu tukki la.